rafetlu ànd beeg Buzz SN TV tënku xibaar yi. mu nga tënku xibaar yi dañ koy doxee lu ñeel wàllum politique ni ki démb ci altine bi Déthié Fall daal di dem gisante ak premier ministre Ousmane Sonko ñu daal di waxtaan si ay ponk yu bëri fu mu toll nag xamle gu ñu ba xam ndax Déthié Fall day daal di dem rejoindre waa Pastef ginnaaw bi nga xam ne moom moomu nag daal dinay bokk si ñi nga xam nag ñoom ñooy waa sàmm sa kàddu fu mu toll nag daal nañuy gis ni daal dinay mandu lool ci seen ab mbir ginnaaw bi nga xam ne fu mu toll nag lu ñeel wàllum point de presse bi nga xam nag amaloon nañ ko moom moomu nag ñëwul waaye tamit si kaawu Bougane daal di nag ba tey nag Déthié Fall àddu ci benn yoon fu mu toll nag niki suba si àllarba nag la fas yéene amal ab point de presse ngir daal di àddu ci boobule mbir. bu ñu jógee ci boobule xibaar dañu wëndi ba tey ci wàllum politique fu mu toll nii ku nekkoon premier ministre Amadou Ba ni ki démb nag daal nay amal ab point de presse mu daal di addu ci lu bëree bëri si loolu nag daal nay addu ginnaaw bi nga xam ne ñu ngi daal di addu ni moom moomu nag ab milliardaire la fu mu toll nii nag moom moomu daal dinay addu si ab jaar-jaaram waaye tamit daal di addu nag lan moo waral élection présidentielle yi nag gagné wu ko daal di xam ne nag ab division la ñu daal di nemmeeku woon ci APR ginnaaw bi nga xam ne ñu bëri nag soutenir luñ ko moom nag daal nay jàpp ni loolu nag daal dina koy gàllankoor lu bëri ci élection yi nga xam nag moom la ñu daal di weesu waaye tamit daal dinay addu si diggante moom ki nga xam nag moom moo nekkoon njiitum réewu Sénégal Macky Sall daal di addu nag ci seen ab diggante daal di xam ne nag moom moomu day daal di wéyandi nag di ko sant ndax élection yu daal di weesu nag moom moo ko daal di taam woon ngir mu daal di samp ndëndëm si élection yi nga xam nag moom mooy élection présidentielle yu ñu daal di weesu. dañu wéyandi ba léegi ci xibaaru biir réew mi daal di àddu ba tey si lu ñeel wàllum politique fu mu toll ni premier ministre Ousmane Sonko daal dinay woo Amadou Ba ngir ñu daal di amal ab débat ngir daal di waxtaan si ay ponk yu bëri fu mu toll nii ki nga xam nag moom mooy Ahmed Aïdara moom mi nag mooy ab taskatu xibaar fu mu toll nii nag daal dinay àddu ci boobule mbir daal di woo ki nga xam ne it moom mooy Amadou Ba ngir mu bañ a nangu boobule débat daal dinay jàpp ni loolu nag ab piège la fu mu toll nag moom moomu nag daal dinay xam ne ni Amadou Ba nag du ñàkk ñi nga xam nag dinañ ko daal di woo ngir daal di koy wax mu daal di dem ci boobule débat bi nga xam nag premier ministre Ousmane Sonko mu ko koy daal di invité waaye nag daal dina xam ne ni fu mu toll nii nag Amadou Ba bu mu ci daal di teg tànkam ndax fu mu toll nii ab piège la bi nga xam nag Ousmane Sonko mu ko koy bëgg a tendre. bu ñu jógee ci boobule xibaar dañu wéyandi ba tey ci wàllum politique fu mu toll nii mu mel ni Barthélémy Dias nag dafa daal di meex ba futtu ginnaaw bi nga xam ne ni ki démb nag daal dinay dem fekkee daje wu procès bi nga xam nag moom mooy bu Bougane Gueye Dany ginnaaw bi nga xam nag daal day dem fële sa diwaanu Tamba ci loolu nag daal di am ñenn ci ay militant wala sax ñenn ci askan wi nag ñëw koy daal di woowee wala sax di ko daal di yuuxoo di daal di addu turu premier ministre Ousmane Sonko moo daal di ci maire ba fuutu mu mel nag askan wi ñu ngi daal di wéyandi ba tey ci boobu les lancé ndax tey si suba rek dañoo daal di affiché ay affiché yi nga xam nag daal dañ koy amal fële sa diwaanu Mermoz si côté këram daal di fay bindu turu Ousmane Sonko mu mel nag askan wi ñu ngi daal di wéyandi nag di ko daal di meexloo. mu nga ka ba ñu jógee ci boobule xibaar dañuy daal di àddu si ki nga xam nag moom mooy président Bougane Gueye Dany moom nga xam nag moom moo daal di jiite sa bopp fu mu toll nag moom moomu nag ginnaaw bi nga xam ne daal nañu jàpp ne dina daal di tëdd guddeem bu njëkk ci kaso gi fu mu toll nag moom moomu nag daal dinañuy xam ne ni fu mu toll nii ni ki fanweeri fan ci weerum octobre nag moom lañ ko nar a jugé fële sa tribunal bu flagrant délit bu diwaanu Tambacounda fu mu toll nag daal nañu xam ne ni ki nga xam ne moom mooy Bougane Gueye Dany dañ ko daal di arrêté ni ki samedi nag ginnaaw bi nga xam ne ni daal dina demoon fële sa diwaan Bakel ngir daal di yóbbu participation wala daal ab ndimbal bi nga xam ne bëggoon na ko yóbbul ñi nga xam ne ñoom ñooy sinistre yu daal di nekk fële sa diwaan Bakel ci loolu nag mu daal di janook ñi nga xam ne ñoom ñooy force de l'ordre yi maanaam takk der yi naka noonu nag ñoo daal di koy arrêté ni ki démb nag daal dinay dajeek ñi nga xam ne ñoom ñooy juge yi waaye nag ni ki fanweeri fan ci weeru octobre nag lañ ko naka attewaat. bu ñu jógee ci boobule xibaar dañuy daal di ci kaawu Aziz Dabala ak ki nga xam ne it moom mooy Babacar Gano ñu gën ko xamee si turu Wali ginnaaw bi nga xam ne nag ñoom ñu nag daal dinañ leen faat si seen appartement fële sa diwaanu Pikine Technopole fu mu toll nag ñu ngi daal di amal ab amélioration si seen l'enquête fu mu toll nii ki nga xam ne moom mooy Nabou Leye moom nag daal dinay amal ab demande de liberté provisoire ngir daal di koy demandé ñi nga xam nag ñoom ñoo yor boobu li mbir fu mu toll nii nag moom moomu daal dinay addu daal di xam ne ni laalewut benn yoon ci boobu
mbir waaye tamit amul kenn ki nga xam ne it daal dina koy joxoña baaramu tuuma ci boobule mbir daal dina xam ne nag lu jëm ci wàllum téléphone am bi nga xam ne nag daal dinañ koy localiser ci appartement am fële ci nii moom nag daal dinañ fekk boobule scène de crime fu mu toll ne daal dinañ xam ne dañoo daal di jaawale minuit ak 12 heures ginnaaw bi nga xam ne moom nag daal dinañ xam ne ni si booru 12 heures nag la fa daal di dem waaye nag minuit nag fekk ko benn yoon ci boobule appartement. mu nga ak bu ñu jógee ci boobule xibaar dañuy daal di àddu si nouvelle bu tiis bi nga xam nag moom moo daal di am fële sa diwaanu Patar foofu nag ñu daal di xamle ki nga xam nag moom mooy Cheikh bi muy ab professeur mathématique muy daal di jàngale ci lycée bu Diana Marali nekk sa diwaanu Patar sa région bu diwaanu Diourbel moom nag la ñu daal di xam ne ni fu mu toll nii nag dafa daal di xaru ginnaaw bi nga xam ne nag ñu ngi daal di wéyandi ab l'enquête ngir daal di xamle lan moo waral moo daal di xaru fu mu toll nii nag amaguñu benn indice nag si mbir mu ni mel. mu nga ak bu ñu jógee ci xibaaru bitim biir réew mi dañuy daal di jubali ci xibaaru bitim réew fas yéene koo tàmbale fële sa diwaanu Tchad foofu nag ni ki di biir yemoo ak ñaar fukki fan ci weerum octobre la ñi nga xam nag ñoom ñooy parti les transformateurs de l'opposant bu succès masra ñoom nag daal di annoncé ni duñu daal di bokk si boobule élection bi nga xam nag mooy élection locale yi ngi daal di amal ni ki ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weerum décembre fu mu toll nag daal nañu xam ne ni ay insistance maanaam ay ñu bëri ñu ngi ci daal di àddu ku ci mel ni nag ex premier ministre fu mu toll nag muy ab décision bu critique bi nga xam ne nag opposant yi daal dinañ koy jël. mu nga ak bu ñu jógee fële sa diwaanu Tchad dañuy jël roplaan bi daal dem fële sa diwaanu Cameroun foofu nag ñu daal di xam le ni kii démb nag ki nga xam ne moom mooy seen ab njiitum réew Paul Biya moom mooy nga xam nag daal nay toog ci bopp réew mi lu tollook ñeent fukki at ak ñaar fu mu toll nag ginnaaw bi nga xam ne nag moom yaram bi dafa xawoon a jagadi fu mu toll nii mu daal di passé woon lu tollook juróom-ñaari semaine daal di koy passé si beneen dëkk ngir daal di am paj mu gën ni ki démb nag la daal di del si fële sa diwaanu Cameroun ab mbooloo bu takko ñoom ñoo ko daal di gàttandu si loolu nag ñu daal di bind ay fiche yu bëri daal di koy souhaité bon retour ki nga xam nag moom mooy seen ab njiitum réew di wuyoo si turu Paul Biya. mu nga ko mu jógee foofu dañuy daal di jubali fële sa diwaanu Tanzanie foofu nag daal nañu xam ne ni benn figure bu opposition Aïcha Machono moom nag nga xam ne nag moom mooy porte parole bu aile féminine bu parti Chadema moom nag lañ daal di xam ne ni dañ koo daal di kidnappé ni ki samedi yemoo ko fukki fan ak juróom-ñeent ci weerum octobre fële sa Kibiti bu daal di nekk si es bu diwaanu Tanzanie fu mu toll nag ñu ngi daal di wéyandi ab l'enquête ngir daal di xamal lan moo waral mbir mu ni mel. mbokk yi li fi ruusoon ci xibaar ci kàddu gi Adama Faye Ndiaye feggoog Babacar Diakhoumpa ci xarala bi Modou Lo nekk ci caméra yi wéyandi leen ak i programme Buzz SNA TV.